محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أقول راجيا دوام المدد من فيض شيخنا التجاني الأحمدي mbokk julit yu tedd yi ñuy déglu ci réew mi ak ci biti réew mi seen mbokk Abdoulaye Niang Daara ji moo leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di sant borom bi subhanahu wa taala di ko ñaan mu wutu ñu julil ñu ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ga yelli ca moom te def julli googu mu sabab texek aduna ak texek alaxira ci kenn ku nekk ci ñun waaye di ko ñaan mu sax dàkk di dotti niiri ngërmande ki yërmande ki leer ki barke ci rawdu sawabaam yu tedd ya waaye dotti ko ci rawdub Mawlana Cheikh radiyallahu taala anhu waaye dotti ko ci rawdub alhaji Abdoulaye Niass ak njabootam waaye dotti ko ci rawdub maam Khalifa radiyallahu anhu wa nafa'ana bi barakati amin mbokk yi xam ngeen ne ni ñu baaxoo ànd ak yéen ci alxames ji jot ci waxtaane Cheikhu Tidiane ci mbindum maam Khalifa Niass radiyallahu anhu del si war nañ ci kartanul yàlla ak mbaaxam noonu la ñu baaxoo it altina bu jot ñu waxtaane yenent bi ci mbindum maam Khalifa Niass radiyallahu anhu di bagante ci ñaari diiwaanam yu tedd yooyu moom xutbu yàlla ba di borom xam-xam bu mag ba di maam Khalifa diiwaan bii ñiy waxtaanee tey di kibritul ahmar ñi ciy waxtaanee Cheikhu Tidiane waaye diiwaan bële di uqudul jawhar ñi ciy waxtaanee yonent sallallahu alayhi wasallam tey nag delsiwaat nañ ci programme boobu war a ànd ak yéen waxtaanee Mawlana Cheikh radiyallahu anhu waaye jaaree ko ci mbindam gu rek yàlla gu tedd ga xutbu yàlla bu màgg ba borom xalimbaak orga di maam Khalifa radiyallahu anhu ñu ngi ci kibritul ahmar nag tey war a ànd ak yéen ci benn xasida bu tudd miftahul wusul ila hadarati cheikh ibnu rasul muy caabi ji aji heggale maanaam caabi yegguwaay jëm ci pee yëpp Cheikhu Tidiane mi doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam miftahul wusul mooy caabi mooy ubbi liy ubbi ak yegg maanaam li yeggulu nit ki ci xadaraab Cheikhu Tidiane mi nga xam ne mooy doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu waxee ibnu nag bu kenn fag na doom jum jur la ci niñ koy xamee arab day waxee noonu tabarakallahu turu téere bi yaa ngi koy dégg muy tegtale la borom téere ba doon wax ba téere bay jeex wala la ca fooraayu téere bi ak màggaay gi ak képp koo xam ne yaa ngi jàng téere bi di miftahul wusul sun borom dina dott ci sa kaw ay xam-xam yoo xam ne xam-xam yu yéeme la bàyyee ko ci payam bu tedd ba loolu incha allah dinañ ci dikk loolu borom téere bi ma ko waxal boppam képp kuy jàng téere bi di miftahul wusul yàlla dana la jagleel ak yegg ci Cheikhu Tidiane mi ak yegg ci yenent bi mi ak yegg ci yàlla dana la yénkeewal ay xam-xam yoo xam ne xam-xam yu yéeme lay doon incha allahu taala téere bi nag tur waa ngi noonu mooy miftahul wusul mooy turu téere bi kon téere bi mu ngi tudd miftahul wusul ila hadarati cheikh ibnu rasul waaw maam Khalifa liggéey ko ci baxru kaamil mooy baxru bu mat tekki ne kim koy way ku mat la moo tax mu liggéey ko ci baxru kaamil liggéey téere bi mu ngi ko liggéey ci 1340 di atam jant maanaam ama shamsin la liggéey téere bi muy atam jant ama shamsin la maam Khalifa liggéey téere bi te muy atam jant gendeeku màggaayu maanaam fooraayu jant ba ak leeraay ga ci ki muy tagg liggéey ko ci baxru kaamel ngir matak ki muy tagg ak màggaay ga waaye mu liggéey téere bi ci 4 fukki bayt ak juróom benn muy limub waliyu li ma doon tudd léegi kuy faral di jàng téere bi
waxuma sax da nga nekk waliyu mais wilaya xaas da nga ko am incha allah. ba tey boo xoolee ñeent fukk ak juróom-benn mooy yubaddilu ulaika allazina yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat. booy sax ci téere bi di koy jàng ngir màggal maanaam kiñ ci tagg di Mawlana Cheikh radiyallahu anhu ak teewlu ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala dina la defal loolu. kon téere bi ay junju mu ngi ci commencement bi. at miñ ko liggéey di atum jant muy tekki ne téere bi jant la ki ko taalif jant la ci xam-xam sharia ak xaqiqa waaye kim ko taalif jant la ci xam-xamu sharia ak xaqiqa. téere bi it jant la boo xam ne dafay fenk ci xolub aji jàng téere bi di ko nafar di ko bàyyi xel waaye dégg nga maam daf koy leeral. kon tur yi mooy Miftaahul Wusul dégg nga ko ama shamsin lañ ko liggéey. baxru bi kaamil la. bayti ñeent fukk ak juróom-benn la di limu waliyu wala di limu yu baddilu bii firi maanaam dana remplacer maanaam dana soppi. maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu di ci tagg Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu. kon gis nga téere bi ci taarixu génnu àdduna ak Alaaji Abdoulaye Ñas ci la ko maam Xalifa liggéey muy palam wiir xilaafa ak maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu yéeg ci xilaafa ak baayam. te loola boo demee ba tiiri bi di jaax sa baytu bu mujj ba maam Xalifa dina résumé foofu taarixu téere bi résumé boo xam ne nag duhut xool rek moo koy tax a xam nit waaye yàlla moo lay dimbale ndax daf koo tënk-tënkin wu yéeme. alhamdulillah maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu nee na daa'i lfalahi ila tijaani daani faxwal xiyaasu aadiliya daani fihi shahaadatu walwilaayatu wattuqaa bidamaani taaxal mustafal adnaani. maam Xalifa nee na daa'il falaahi aji hoote ji jëmee ci texe aji hoote ji jëmee ci mbégte daani yu woonama ila tijaani jëmee ma ci kojug tijaan nga muy Mawlana Cheikh radiyallahu anhu. atijaani moomu nag fa huwa moom alxiyaadu mooy jëmmi xettal kookoy xawsul bari yiti kookoy miftaaxul wilayaati kookoy misbaxul dujunnaati muy Mawlana Cheikh radiyallahu anhu. aji woona ma jëmee ma ci jëmmi xettal aji woona ma jëmee ma ci ki nga xam ne mooy xettali xol yi mooy saafara xol yi mooy saafara jëmu yi mooy saafara rox yi kooku mooy lampi lëndëm yi waaye mooy borom forage yi. aadiliya yow mii di ma yedd ci wuyu gi ma nar a wuyu Mawlana Cheikh radiyallahu anhu yow mii di ma yedd ci jóg gi ma nar a jóg wuyu ji ki may xoo jëmee ma ci Cheikhu Tijaan ma nar a jàpp ci moom sopp ko topp ko doyloo ko safoo ko yow moom di ma yedd daani bàyyi ma maam Xalifa def na jinaasu taam ci ila tijaani daani ak ansaliya daani bu mujj bi nag lan ma fi nekkoon mooy daa baxal an nii walis ma waaye wasnu way wi mu ne ansaliya yow aji yedd sama ci woo giñ may woo ci Cheikhu Tijaan te ma am dogu pour jóg pour wuyu ji nga yow nga bëgg maa yedd ci wuyu ji gi ma nar a wuyu ji daani ba ma waay du ma la wuyu du ma la faale du ma la topp ndax man Cheikhu Tijaan lay wuyu ji parce que doy na ma sëkk nag
waaw doy na ma walis kudut moom maanaam cheikh doy na ma walis kudut moom waaw moo tax mu ne woon laziri ya dahra abqi wirdahu la wa junnayda inna li shawqan tawila wa bashitan wa madida hajjali hubban qadima wa tarifan wa talida ndeysaan kon kay bàyyil maam xalifa nee na du la wuyu buur na jog na ci kan la jëm muy maana cheikh radiallahu anhu ki nga xam ne mooy xalifa bu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xalifa bi yàlla loo bëgg ci yent bi jaral ci maana cheikh loo bëgg ci yàlla jaral ci yent bi dégg nga maam xalifa ne fii nekk na ci cheikhu tijaan ashaadatu asru la ci balaaxa ashaadatu fiihi wal wilayatu fiihi wa tuqaa fiihi ci fu mu ko amee bi damaani tooha mustafa al adnaani waaw fii nekk na ci moom ashaadatu texe maa mooy jëmmi texe mu ngi ci cheikhu tijaan jëmmi wilaya mu ngi ci cheikhu tijaan jëmmi ragal yàlla mu ngi ci cheikhu tijaan wala nga ne cheikh mooy jëmmi texe mooy jëmmi wilaya mooy jëmmi ragal yàlla te loolu dina leer ci téere bi loolu cheikh an ko amee nag ci garante ak yenent bi bi domaani tooxa ci garante ak yenent bi al mustafa kadi kañ tànn alxaddinaan ni te tànnee ko ci ko ci xaddinaan ashaada mooy jëmmi texe masalan bu doon néeg la bu doon poste la kon poste bi moo tudd ashaadatu kiñ fal ci poste bi mu war a suyee poste boobu war koo doxal kooku mooy ashaahidu cheikhu tiyaan mooy asaadatu mooy jëmmi texe taalibeem bi mooy ashaahidu mooy ku texe cheikhu tiyaan mooy alwilayatu mooy jëmmi wilaya taalibeem bi mooy alwaliyu mooy waliyu bi yàlla bi kuñ méngoo mbiram gi cheikhu tiyaan mooy jëmmi ragal yàlla di attuqa taalibeem bi mooy attaqiyu di ko ragal yàlla ki loolu yëpp nag ñu ngi ko amee ci garante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi bayti bii bayti bu riis la bayti bu foor la waaye gis nga garaat yi maam xalifa rangal cheikhu tijaan fii mooy jëmmi texe mooy jëmmi ragal yàlla mooy jëmmi wilayatu garaat yi yëpp di garaati cheikhu tijaan yi ko yàlla jagleel ci garante ak yonent bi maanaa cheikh radiallahu anhu garaat yi wuutal na ci maam xalifa radiallahu taala anhu mu wuutu ko ca jaarale kuutal ga nag ci doomam sëtam Mawlana Cheikh teg garaat yi ci loxoom ne ko joxal ma ko maam Khalifa Niass radiyallahu anhu maam Khalifa moo jógee Sénégal dem fa siyaare ji Mawlana Cheikh ci ñaareelu yoonam yoon wu yéeme la yoon wu riche la ca xew yëpp xajul ci darsu bi ca siyaara ba ca yoon wa mbir yu bare xew na ca jagle yu bari maam Khalifa dajee na ca ak moom waaye bii ma nar a tudd nag moo méngoog moo am relation ak baat bii ma tudd fii ci fii shahaadatu wal wilaayatu wa tuqaa maam Khalifa dafa dem siyaara fekk booba Mawlana Cheikh radiyallahu anhu feeñu na Seydi Cheikh Ahmad Sukayri Dia ne ko sama xarit sama soppee sama taalibe jógee na Sénégal mu ngi ñëw siyaare si maa ko tax a jóg muy maam Khalifa Niass boo ñëwee tertul ma ko teerul ma ko dalal ma ko ganaleel ma ko wutuma ci li may wax ni ko topp samay fàttali danga ko ci gis muy lu wér tama joxoñoon leen tomb yi ak mbind yi ne ko yër kiibitul ahmar gis ko ci bi liy xewee nag maam Khalifa bi muy yegg Faas teg ay bagaasam dugg sa saawiya ba di julli Cheikh Ahmad Sukayri Dia daal di roñ bagaas yi yóbbu këram maam Khalifa génn fekk muy roñ bagaas yi mu ne ko yow mi roñ sama bagaas yi yaay kan mu léebu ko ne ko samhuka bil muayidi xayrun min an tara muayidi yi dégg ko moo gën nga gis ko léeb la maam Khalifa ne ko kon yow yaay Seydi Sukayri mu ne ko waaw boobu lañ doog a gisante lu jiitu loolu seeni xol ñoo doon gisante seeni roxo di yëgante léegi nag maam Khalifa Niass Cheikh Ahmad Sukayri Dia daal di koy wax ne
bi nga waaji war a jógee Sénégal ñëw siyaare si la ma Cheikhu Tijaan feeñu xamal ma ne ma yaa ngi ñëw naa ko wuutu ci yow lépp loo xam ne moom la waroon a defal ci ganale la mu wutu ko ci loolu ganale la ngan nga la ca xew lu bari la maam Xalifa mboot yam ca jëlee yu bari la dégg nga maam bu ñu ci taxawee danañu yóbbu ak yàgg lool ci mën a jeexal firig téere bi bi liy xewee maam Xalifa daal di def siyaaraam taseeg ñam war a taseet yépp dégg nga maam ñu jox ko lañ koy jox mu war a dem nag giseeg imaamu Shaafi'i ba def ak moom na muy def ak moom mu jox ko lam koy jox mu war faa bàyyeekoo nag siyaare ji Cheikh Mat Sukayri Ja waaye soo bàyyeekoo dana siyaare dégg nga maam Seydi Mahamadul Kabir dégg nga ak Seydi Mahmoud bi li xewee Cheikh Mat Sukayri Ja daal di wax maam Xalifa ne ko maanaam bi ñu àndee ñoom ñaar fa dem ci kër Cheikh Mat Sukayri Ja Cheikh Mat Sukayri Ja dina fa nettali maam Xalifa yoon wi mu njëkk gi Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu ak la ca xew ak fam ko gisee ak nam ko gisee ak nam ko defal dana ko nettali it gis gim gi Cheikh Abdoulaye Niass mi nga xam ne mooy waajuru maam Xalifa Niass radiyallahu anhu Cheikh Mat Sukayri Ja dina ko nettali maam Xalifa waaye dina ko nettali it maam Abdoulaye Niass lan la ko wax ci moom maam Abdoulaye Niass feeñu na Cheikh Mat Sukayri Ja jamono ji maam Xalifa nekkee Faas ci Sukayri Ja daa di wax ak Sukayri Ja ne ko kii dee sama doom la lépp loo xam ne laaj na ko jox leen ko ndax yeeyow na ko dégg nga Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu def na noonu yooyu yëpp dinaa la ko résumer incha allah ci digg bi ma toll bala ma koy jàll nga xam ne su ma ko jàllee rek film mi day gaaw ndax dafa am relation ak fii ñu toll moo tax mu ngoog Cheikh Ahmad Sukayri Ja radiyallahu anhu daal di wax ak maam Xalifa te loolu maam Xalifa moo koy bind ci kibritil ahmar ginnaaw bi maam alaaji génne àdduna 1342 1342 dégg nga xam nga téere bi ñuy firi 1340 la 41 42 maam Xalifa daal di dem Faas bi mu demee Faas nag yoonoom boobu sax liggéey na ci benn xasida boo liree xasida ba benn daali yere da nga dem ba ci biir muy wax xaajartu ahli wa awtaani li sawratihi wa ma usammiru min maalin wa min waladi jubtul boroori wa quttul baxri sa lujajin xatta waqaftu lada cheikhi wa mutamadi dégg nga dem ba yegg Cheikhu Tijaan ni ko xanaxta baabaka yaa mawlaaya yaa sanadi li kay tufarrija ma fil qalbi min kamadi dafa ne gàddaay naa samay ñuñ gàddaay sama réew daa di wangu nag du muy alal ak doom daa di jéggi jéeri yi daa di xuus géej gi boromi duus yu maam géej boromi xóot-xóot ba téeri ca Mawlaana si xataa waqaftu la daa cheikhi wa muxtamadi mooy sama sukkandiku waay ba ma yeggee nag nan la def mu ne xaraxtu baabaka maa ngi fëgg ca buntu yaa mawlaa yaa sanadi yow sama sang yow sama wéeruwaay léegi loolu 1342 la léegi nag bi di xewee waaw maam Xalifa radiyallahu anhu dafa wax te shaarix bi moo koy nettali ci kibritul ahmar na annahu lama sooba ila faas li shiyaarati كتب إلى شيخنا التجاني رضي الله عنه براوة فيها بعض مطالبه بواسطة بعض أولياء الطريقة الذين يجتمعون معه يقظة وأجابوا سيدنا رضي الله عنه بما تراه كتب له الواسطة في بعض رؤيتي له رضي الله عنه قلت له يا سيدي عبدك الحاج محمد أتى لزيارتك وهو من عبيدك فتبسم رضي الله عنه وقال أبوه عبد الله طلب منا لما كان عندنا لزيارة أن يأتي هذا الولد ويقوم بمساجدنا ونحن أتيناه به وهو منا هنا وهنالك ولك بالقدوسية وأصابه لعله يعلم أسرارها مراد انتهى بقت من لقي مع سيدنا رضي الله عنه
wa katabahu min famihi radiyallahu anhu lillahi alhamdu wa shukru. wax ji mooy lan? maam Xalifa dafa dem fa siyaara yegg ci gis kenn ci waliyu tarixa bi tudd turam fii waaye ñi xam histoire bi xam nañ ko, daa di bind leetar jox ko, maanaam waliyu boo xam ne bokk na ci ñiy gis Cheikhu Tijaan, ndax maanaam Cheikh am na ci ñoo xam ne ñuy gisanteeg moom, maanaam ba tey comme ni ñuy gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ñuy gisanteeg moom di diisoog moom di waxtaan ak moom. mu daal di koy maam Xalifa daal di bind leetar jox ko ne ko joxal ma ko Cheikhu Tijaan. mu jël leetar ba gisee Cheikhu Tijaan jox ko commencé di ko présenté ne ko sa taalibe bi Haji Mahamad Xalifa Sénégal moo ñëw ngir siyaare si la. bi mu ko waxee loolu Seydina Cheikh daal di muñ ne ko bàyyim Alaaji Abdoulaye Niass de bi mu fi ñëwee siyaare si ma moo sàkkoon ne naa ko garantal doomam ji moom itam daal di fi ñëw. yàlla def na garant nañ loolu am na, waaye maa ngi koy xamal ko ne ko moom ci man la bokk ci fii ak ci fële. waaw man la bokk ci fii ak ci fële, loolu nag ñi mën a dégg xam nañ lan la, waaw wala xam nañ lañ cay déggee. wa huwa mina huna wa hunalik ne ko nag am na ay jagle yu baree bari, maa ngi koy bégal ci ay jagle yu bari yoo xam ne am na ko moom ak ay taalibeem wa asaabihi. waaw dégg nga, amal na mu ñu xamal ko mbóot yooya ñu xamal ko daal di wax ne nag leetar bi xatti man laqiya maa saydi bi xatti man laqiya maa saydina radiyallahu anhu. maam ki ko bind mooy ki dajeeg Cheikhu Tijaan, ki maam Xalifa joxoon leetar bi ne ko jox Cheikhu Tijaan, kooku moo bind lii. wa huwa katabahu min famihi, Seydina Cheikh mooy wax moom muy bind. dégg nga, muy benn. ñaareel ba maam Xalifa mu ne bi mu jógee Faas jëm Madinatul Jadida wa baadama rohala min al Faas ila Madinatil Jadida laqiya maa Cheikh Shukayrija xaarija daarihi wa yaqulu lahu أعبرني سيدنا رضي الله عنه بمجيئك وقال لي نب عني في الضيافة وفي تهنيسي. maam Xalifa bi muy dem nag Madinatul Jadida ngir siyaare ji Sukayrija, nee na daa dem fekk Seydi Sukayrija ci buntu kër gi mu ngi toog di ko xaar. bi mu eggee rek Seydi Sukayrija ne ko Mawlana Cheikh moo ma xamal ne yaa ngi ñëw, naa ko wuutu ci yow ci ganale la ak wéttile la. ñoom ñaar nag Seydi Sukayrija daal di entré maam Xalifa dalal ko, ñu nekk ca ngan ga. benn bis bokk nañ néeg ñu nekk ci néeg bi ñuy wirda ñoom ñaar, ba mu yàgg Cheikh Ahmad Sukayrija yaramam tàng mu daal di génn bàyyi fa maam Xalifa, ñu xam lañ doon wirda nag. waaw bi mu del si waatee daal di wax maam Xalifa ne ko sànq bi ma génnee fekk naa sa baay Alaaji Abdoulaye Niass ci buntu kër gi, nee na ma lépp loo soxla naa la ko jox ndax yelloo nga ko. waaw yelloo nga ko, lépp loo soxla ci ngëneel, ci yiw, ci mbóot nañ la ko jox ndax yelloo nga ko. ak yeneen i mbir yoo xam ne moom duñ ko tudd duñ ko bind itam ndax ragal ko weddi alaku. moo tax mu ne maam Xalifa day wax ne bi mu nekkee Cheikh Sukayrija jékki-jékki benn instant mu génn, Cheikh Ahmad Sukayrija daal di génn kër gi delsiwaat. wa qaala lahu ba'da xurujihi min al bayt alladi kaana yatadakaraani fihi ba'du al asrar li hararatin asabathu min al mudakarati fa xaraja yatarawaha laqaytu waliduka fi baabi daar. waaw laqaytu walidaka fi baabi daar. Cheikh Ahmad Sukayrija ne ko dajee naag sa baay Alaaji Abdoulaye Niass ci buntu kër gi fi baabi daari wa qaala lii laqinahu kullu ma yatlubuhu mink li annahu laiqun bi kulli fadlin wa xayrin wa sirrin wa asiya xayri hada la aktubuha xawfa an yunkiraha ahad fa yuhlik. nii la ñëwee ci kibritul ahmar. ku koy seeti demal ci xatum 400 incha allah ci mool bu mujj bi ci sarxa ba danga ko ca fekk.
Cheikh Ahmad Sukayri mooy wax ak maam Khalifa ne ko fekk naa sa baay Alaaji Abdoulaye Niass ci buntu kër gi de nee na lépp loo soxla nañ la ko jox ci ngëneel ci yiw ci mbóot ci sekkere ak yeneen mbir yu kenn du tudd kenn du ko bind ndax danga koy wax am ku ko wii di daal di alako maam Khalifa daal di waxaat ne wa qaala lii laylatu bittu fi daarihi maahu ataani fi sabaax wa qaala lii raaytu cheikh albariha yadribu bayna katfayka wa yaqulu laka ayuha alxalifa la baasa alayka ayuha alxalifatu la baasu alayka maam Khalifa nee na Cheikh Ahmad Sukayri radiyallahu anhu bi mu bokkeek moom fanaan këram bañ xëyee ci suba teel ga Cheikh Ahmad Sukayri daa ñëw ci néeg bi comme boo amee gan dalal ko mu fanaan nga xëy ñëw ko ne ko na nga def mbaa nelaw nga di waxtaan ak moom nee na bi Cheikh Ahmad Sukayri ñëwee ne ko ci guddi gii di gis naa Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu maa ngi ko gis mu ngi jël ñaari loxo mi teg ko say ñaari mbagg nan la ayyuhal xalifatu la baasu alayka yow sama xalifa bi yow xalifa bul tiit bul jàq bul jaaxle léppay baax maam Khalifa mu ne fa ida ana maridun maradal xaalil xawi nee na ci saasi ma feebaru xaal bu tàng xaal bu mitti jàpp ma maanaam ma xaal dégg nga foofu la ko Cheikh Ahmad Sukayri di xamalee ne wa axbarani anni sa uallifu tahlifan ma raa misluhu fi iqbali naasi ilayhi wa qabuluhu ila jawaahiril maani foofu la ko Cheikh Ahmad Sukayri di xabaaree sax ne ko moom moo war a liggéey téere bu tudd Juusatul Arabi bi murxafaatil qatia ndax Mawlana Cheikh moo ko jël avocat pour mu war koo défense ci téere boobu ci tukki mi la amee dégg nga lii nag dafay tegtalee maam Khalifa ab Seexu Tijaan la piir nekk kuutalam waaw nekk doomam te loolu Cheikh Ahmad Sukayri dina ko seede waaye bu ñu yeggee ci yaatal ci loolu incha allah Cheikh Ahmad Sukayri dina seede loolu yaa ngi koy dégg moom Cheikh Ahmad Sukayri ci xasidaam ba bi muy tagg maam Khalifa naan ko akrim bihi min kawlaqil alami mutabahiri fi lxalmi fi sudaani nimal xalifatu fi tariqati cheikhina anna wa am min qablu fi ayaani qad faaqa fi almi sharihati walhaqiqati xayruhu bilhaqi lal buxtaani naala alxilaafatu fi tariqati an abii an imaami aarifi tijaani fa saqal ahibatuhu bi taxqiqi min shirri masoni bi akbaril kiisaani li Cheikh Ahmad Sukayri moo koy wax di ci tagg maam Khalifa radiyallahu anhu dégg nga kon loolu leer na foofu nag laa wax ne maam Khalifa radiyallahu anhu bi mu fa jógee ko daal di dem siyaare Seydi Mahamadul Mahmoud ak Seydi Mahamadul Kabir Seydi Mahamadul Mahmoud da kaa jox ijaasa boobu mu daal di ci def maanaam mbootum tarixatu tijaaniya ak sirub wilaayatu ak shahaadatu yëpp mu daal di koy tënk ci ijaasa bi daal di ko jox maam Khalifa radiyallahu taala anhu ba pare nag ne ko wéyal ijaasa bi moom la maam Khalifa di woy ne inna saadata wal wilayata wa tuqwa biddamaani tooha Mustafa al Adnaani inna saadata wal wilayata wa tuqwa maqrunatun laa bëgg a wax bil ijaasatil mahmudi yëpp dañ koo boole ci ijaasa bii nga xam ne Seydil Mahmoud moo ma ko defal jox ma ko saadatoog wilayatoog tuqaa boobu moo waxoon la léegi ne la inna saadatu wal wilayatu wa tuqaa bi damaani tooxa Mustafa al Adnaani maam Khalifa ko wax Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu te mooy li wér waaye ñetti maqaama yooyu ñetti garaat yooyu Mawlana Cheikh rangal na ko maam Khalifa Niass radiyallahu anhu wutal ko ci waaye mu ngi ko rangalee ci jox ko sëtam bu tudd Seydil Mahmoud moo ko jox maam Khalifa radiyallahu anhu kon fii shahaadatu wal wilayatu wa tuqaa bi damaani tooxa Mustafa al Adnaani mu ngi noonu Cheikh Tijaan wutal na ci maam Khalifa rangal ko ci inna shahaadata wal wilayata wa tuqaa maqrunatun bi ijaasatil mahmudi loolu leer na mu ngoog kon maam Khalifa nee ne fii nekk na ci fii ci Cheikhu Tijaan dong la nekk a shahaadatu jëmmi texe fii ci moom la nekk wala wilaayatu jëmmi wilaaya fii ci moom la nekk at tuqaa jëmmi ragal yàlla loola bi damaani tooxa ci garante mu tooxa la amee mooy yent bi sallallahu alayhi wasallam
tooxa ma ansalna alayka alquran al mustafa kada kun tànn al adnaani kay ko jox adnaani wa alayhi yàlla mu daal di julli ci yent bi nag ne wa alayhi yàlla na nekk ci yent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga min rabbi yi bàyyee ko ci sama borom lan mooy ne ci yent bi shaibu rahmatin niiri ya moom niiri yërmande la maadaama fekk cheikh na sayqi sama sëriñ ci cheikh Tiyaan man baol irfaani di balluwaay xam yàlla maam xalifa ne fekk sayidna cheikh mooy man baol ulumi mooy man baol irfaan mooy balluwaay xam-xam yi te loolu maana cheikh radiyallahu anhu mu ngi ko wutoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ani rahmati rabbaniyati dégg nga mooy markasil foofu minal maani maana cheikh moo ko wutoo ci moom maam xalifa nag daal di julli ci yonent bi tënk julli ga nag ne fekk sayidna cheikh moo nekk man ba lay rafaan di balluwaay xam-xam yàlla na yàlla sax dàkk di dotti niiri ngërmande ki yërmande ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amin yàlla na ko yàlla def maam xalifa nee na kooku